asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw tableau 13 mu ngi nii. ñan ñoo ko moom mooy ñu nga xam ne ñoo njëkkoon a gis weer bi, ñoo njëkkoon a woor. kon yéen ñii tamit yéen a moom tableau 13 bi. ñu mujjee woor ñoom ñoo moom tableau 12 bi. kon yéen a njëkk moo tax yéen a am 13. kon nag démb amoon ngeen 12 naafila ngeen démb ci guddi. kon tey ngeen yendoo woor. boo demee ba timis jot nga ne am naa 12. tableau 13 bi ñëw nag naafila guddi gaa ngi nii tey jii. kon ñaari rakka rek lay doon. benn rakk nga def faatiha benn yoon, qul huwallaahu ahad juróomi yoon. rakka deuxième bi faatiha benn yoon, qul huwallaahu ahad juróomi yoon. jeex na. yéen ñi nga xam ne yéen a njëkk a woor tey seen naafila ñaar kese ngeen di def. rakk bu ne faatiha benn yoon, qul huwallaahu ahad juróomi yoon. tableau bi nag mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a woor ñoo moom bii. yéen tamit yi nga xam ne yéen a mujjee woor suba bu jotee ngeen jël tableau bii. yéen nag ñu njëkk a gis weer bi yéen a moom tableau 13. ñu mujjee woor ñoom ñoo moom tableau 12. dem ngeen baax. tableau 12 bi mooy ñoo xam ne ñoo mujjee woor. tableau 13 bi mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a woor. kon ñu njëkk a woor ñoo moom 13 mooy ñaari rakka kese. rakk bu ne faatiha benn yoon, qul huwallaahu ahad juróomi yoon. yéen ñi nga xam ne nag yéen a mujjee woor suba ba jotee ngeen jël tableau 13 da ngeen alhamdulillahi rabbil alamin.